kilifa gi maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. tur bi naka la. tur bi El Hadj Modou Boy. El Hadj Modou Boy ñu ñëw file ci Fass Boye ngir seet si leen ci tiis bi nga xam ne moom moo daal di dal ci seen kaw yéen tamit da ngeen a am ay doom ci ñi nga xam ne ñoo dem. waaw fii wax dëgg ci yàlla am nañ fi 5 personnes ñett ñi ñoo bokk benn baay ñaar ñi ñooy bokk yaay yeneen ñaar yi si des seeni doom nan. 7 personnes ci ñoom. waaw mooy doom nan si ñett ñi nga xam ne ñooy seen papa. maanaam 7 personnes daal noo jógee si kër gi fii. fii 5 personnes waaw c'est la même famille ñett ñi ñoo bokk benn baay ñaar ñi ñoo bokk yaay yeneen ñaar ñi si des ay xale nan seen doom nan donc. am na ñoo xamante ni jot nañ des si rescapé yi wala. non ñooñu ñëpp yàlla dafa mujj a def li gën si ñoom parce que ñoom ñëpp dañ mujj a des si yoon wi. naka rek ngeen yëgee xibaar bi nga xam ne moom moo daal di dal ci seen kaw. xanaa tiis ak naqar rek jëlaat lépp delloo ci loxo borom bi subhanahu wa taala parce que bi ñu ak sàggante état parce que bi ñu amee 15 jours alerte nañu état pour mu jóg dem côté Cap Vert bi Mauritanie seeti mais defu ci dara parce que état bi moom bakkanu nit jaralu ko dara quoi c'est ça le problème. médiatiser nañu woo nañu Sen TV woo nañu TFM réseaux sociaux yi ñëw nañu wax naan ba nga xam ne àdduna bi yëpp yëg nañ ko mais état deful benn effort jógul deful dara. ci 5 personnes yi nga xam ne ñoom ñoo fi jóge ñoo bokk yaay wala. ñaari ñoo bokk benn yaay waaw ñett ñi ñoo bokk benn papa yeneen ñaar ñi doom nañ si ñett ñi. mën nga ñu fàttali ñoom seen tur nan la. kenn ki mu ngi tudd Pape Sow kenn ki mu ngi tudd Mansour Sow kenn ki mu ngi tudd Boy Soukay kenn mu ngi tudd Moustapha Sow kenn mu ngi tudd Baye Iba. jot nañu am jabar wala doom. ñaar ñi rek ñoo si jot am jabar mais yeneen ñett ñëpp ay célibataire nañ. ay mag lañ ñoom seen at. non seen at sorewul de xam naa ki si mag daal bu baree ba bare war na am ay 38 ans ba jàpp 40 ans moom bàyyi na ñaari soxna. ki si gën a ndaw normalement 18 ans 19 ans. ñoom bi ñuy dem tàggoo woon nañ wala waxtaane woon nañ dem bi. dem bi nag xam nga dem bi moom affaire clandestin la booy waxal ki nga xam ne am nga ci moom confiance wóolu ko ni du génn sa secret moom ngay waxal c'est ça le problème. ginnaaw bañ la ko jaalee kàddu seede yi nga xam ne yoon nga ñu ko jox ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi bàyyeekoo tey. kàddu yi kay xanaa ay jullit piir xaqan nangu jaamu yàlla nangu liggéey réglé jàpp seen bopp loolu la ñëpp a xam ci ñoom ay jàmbaar fàkk tëdd ñoo xamante ne si ñoo doon kennoo seeni famille parce que si ñoom na seen waajur yi basé woon si lu bare ndax seen jàmbaar ak seen tranquille ak seen nangu jaamu yàlla. non état bu fekkoon taxaw na si rek jaanam day daal di wàcc ndax kenn du am loo xamante ne si moom la koy jame di ko balaamee parce que bu fekkoon jóg na rek kon mer gi nga xam ne moo nekk si nit ñi amaana du si nekk parce que dinañ xam ne état def nañ la ci li mu war def li si des yàlla moom moo ko bëggee woon noonu mais comme que moom dafa seetaan ay njabootam ba yàlla jël leen leneen lu mu si defit du safet parce que médecin après la mort amul benn njariñ c'est ça le problème. jeunes yi xanaa dem bi moom mënul ñàkk parce que toog fii di liggéey 9 mois 8 mois di am ay 100 000 150 000 ñu jaay géej gi boto yi loolu mënul nekk loolu ku si dund bis mu ne ngay gis sa papa sa yaay di sëgg sa soxla besoin mënoo ko defal dafa metti dem bi la ñuy organiser waat rek dem bi fekk état mu ngi continuer di jaay boto yi nit ñi dañuy gën xabtalu te dañuy gën dem dara du leen téye. waaw ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi leen di jaajëfal ci seen teewaay ci Fass Boye wax dëgg te yàlla. sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziara di la masa coono. naka la. Bounama Mbaye. Bounama Mbaye yéen tamit da ngeen a bokk ci ñi nga xamante ni dañ ñàkk seen njaboot ci li nga xam ne moo di ci gaal gi. waaw bokk nañ ci ñi ñàkk suñuy njaboot fii ci gaal gi wax dëgg fa la ndaxte dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ndax àdduna moom nii la demal maa ngi ñëw la. ndaxte sunu borom bi dafa nekk nit koo xamante ni nu ko neex lay nattoo doomu aadama te nu ko neex lay nattoo jaam te amaa nag ñi dem man mii di wax yow mënoon naa cee bokk
ci naka. parce que it man programme woon naa ci ñu dem maak samay morom waaw programme woon na ci waaye xëy na yàlla ñii mu namm rek ñoo dem ci gaal gi ñi yàlla suñu borom namm rek ñooy dem ci gaal gi ñu leen di ñaanal ñoom it fi ñu nekk ñoom yàlla na gën fi ñu jóge ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kër gi ñu toog nii mën nañ xam ñaata personnes ñoom ñoo fi jóge woon ngir dem. waaw kër gi 7 personnes ñoo fi jóge 7 personnes ñoo fi jóge. ñaata ñoo si ñàkk seen bakkan. juróomi nit ñoo ci ñàkk seen bakkan juróom waaw 5 personnes 5 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan waaw 5 personnes ñoo ci ñàkk seen bakkan waaw. d'accord yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci 5 personnes yooyu nga xam ne tey ñoom ñoo fi bàyyeekoo nga nekkoon koo xam ne te nga doon ànd ak ñoom. waaw ñooñ de wax dëgg fa yàlla maa ngi ñoom yàgg nañ yàgg gu xamante ni lu jéggi dayoo la te it am na ci koo xamante ni sama wëllëre la sama lépp la bañ naka ba bu nawet musaana jot sax yàlla mi ñu tiim su ma amul problème ak sama soxna moom moo daan tax ndax moo daan tax bu nawet bi méttee ba métti mu yëkkati xaalisam jox ma envoyé ko dëkk ba jox ko sama soxna mu nekk it sama nit koo xamante si nii. ci ñoom. waaw ko Papa Ndaw lañ koy wax nag moom Papa Ndaw lañ koy wax te it su ma juumul lépp lu musaan di yàqu ci kër gi rek moo ci daan taxaw lépp lu fi musaan di yàqu moo ci daan taxaw te lu ko leer ni lii tey bu amee ci kër gi mu yàqu mu ñëw suul loolu dem danaan bañ ba dama naan wax sax naan ma suñu kër du ma fa nangoo toog parce que du ma bëgg xale yi di werante ak yooyu noonu te bu xale yi dee werante dama naan leen dem leen ngeen kii ndax mu am jàmm rek ci la daan dox soo ba ngoon jot ba moom bu gaal gi musaana teer am jën sama biir atelier la may fekk dama naan ñaw mais sama biir atelier la may fekk ni moom sa neera la ngi nii ci gaal gi ndax gisuma la ci tey kon dama naan man moom kër gi kenn ñàkkul man rek maa ñàkk maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax fi mu nekk daal yàlla na ko gënal fi mu jógee ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kàddu seede yi rafet na lool ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi bàyyi ko waaye xibaar bi nga xamante ni bu tiis la naka rek ngeen ko yëgee. waaw xibaar bi de nekk na xibaar boo xamante si nii niñ ko yëgee metti na lool ba ca kanamu yàlla metti na torop waaye lépp lañu delloo suñu xel ci yàlla te xam ne yàlla moo sañ lii yàlla rek moo sañ lii ndax su ma juumul am na xale yi fi yàqoon lu ndaw ci dëkk bi dañ leen a jël yóbbu leen ci kaso bi. te yàlla kenn mënu koo def dara lu dul nangu maanaam li mu dogal ñu nangu loolu te xam ni yàlla rek moo sañ lii suñu borom bi nu ko neex lay nattoo doomu aadama te nit mënu ci dara yàlla nu ko neex rek lay nattoo doomu aadama te gis nga bu la yàlla nattoo da ngay xam ne lii yàlla moo la ko teg te it nit ñi dañu delloo seen xel ci yàlla doomu aadama yi dañuy jël seen xel yi delloo se ko ci yàlla te xam ni yàlla rek kay yàlla te yàlla rek moo sañ lii. waaw état càggante am na ci ndaxte bu doon xale yi maanaam dañoo nekkoon foo xamante si nii sax soriwul réew mi ñun tantan waaye xale yi daanaka ci réew mi la gaal gi di tàngaas di langaan ba boo yëpp dee ci réewu Sénégal gii loo xamante ni avion bu ko doon wër mënu ko wër sax ci 28 minutes ak du gis xale yi bu doon marine bi mënu ko wër 1 heure de temps sax te du gis xale yi kon loolu je sais que càggante réew mi la waaye it dëgg la état càggan na ci waaye nit ku ne ak la nga tal ndax boo xoolee état Ndakaaroo ngay jaxasoo fu ne ngay jaxasoo fu ne waaye nag lépp rek delloo si xel yi mooy santaat suñu borom bi subhaanahu wa taala rek. waaw àdduna li ci man du ci keneen ndax ñëpp danoo bokkul yam ndaxte am na fi tey ñoo xamante ne si nii bu seen yaay soxla juróomi dërëm mënuñoo am fu ñu ko jëlee ngir jox leen ko am na ci ñoo xamante ne si nii maanaam chaque jour ñu ngi bëgg a fat buntu te mënuñu koo fat xam nga ki ne kooku noonu li ne ci moom ak li ne ci man mi nga xam ne tey su ma soxlaa juróom suñu borom mën na ma ko wërsëgale te it man nangoo doyloo loolu it da ci gée loolu da ci gée maanaam comme tey man li ma yor man maa ko moom àdduna nañuy bàyyi alal li ñuy def ci xol yi alal boo ko defee ci xol rek mu sonal la lépp nañ koy def ci poche yi lu yam sa poche
du la sonal jeunes yi nag wax dëgg fa yàlla su ma sañoon benn jeune dootul génn fii naan mi ngi tukki waaye su ma sañoon nit état ci boppam na jàppale jeunes yi état dafa jàppalewul jeunes yi parce que booy imaginer tey li fi yeewoo ci jeune di wuti te mënuñoo am mu ëpp téeméeri junni yoon li fi yeewoo ci jeune di wuti di am ñi am seen biir rek la yam ñun ñi nga xam ne dañuy ñàkk ba xëy dee te fu ñu yaakaar ne bu ñu demee dañuy wuti amit dañ fay dem wuti am yi rek. jërëjëf ñu ngi la koy jaale bu baax a baax kàddu yi rafet na. macha allah di leen ziare yéen it di leen jaajëfal lu bëree bëri di leen ñaanal yàlla gudd fan ak wér la yàlla muccal leen seytaane ak cat